ci ngeen bokk dikkati na de. ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk. waaw ci laa bokk incha allah maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk màggaay yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw. émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. kan ci nga bokk Abdou Ndiaye. man ci laa bokk sax ndax dañ ma cee bokkaale. man la Alpha Camara rajo Dunia RDV ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk. man la Mamadou Lamine Bara Diène bu Walfadjri maa ngi déglu émission ci ngeen bokk ci laa bokk. man Babacar Sylla borom Islam wal Haya maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop. man Boubacar Diallo soppay sëñ Chouaïbou Diop sëñ Chouaïbou sopp naa la lool naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey DJ Boubs ci laa bokk. mbokk yi émission ci ngeen bokk man Fallou Cissé ci laa bokk ndeke yoo comme neex nga bokk. ndeke yoo ku mu neex nga bokk ci laa bokk. seen émission ci ngeen bokk commencé na ngeen ànd Cheikh Baye Assane Mesra ak imam Ababacar Sylla borom Malika. waaw imaam Ababacar Sylla di njiitul sàmm jikko yi dëkkit Malika yor foofa daaray internat ñu sax si jàng ak jàngale moom la ñu àndal fas yéene waxtaan ak moom ci réew mi ak bitim réew waxtaan wi nag yaakaar naa ni dana am solo lool imaam ñu leen di gërëm Chouaïbou Diop ma nga xamante ni ma ngi sa siin rek mi ngi naan ma li la imaam tontu noonu la socc di jege wuñ ko xam nga sax fu ñu koy jaayee. déedéet wallaay du ko xam. ba léegi xamagul fu ñu koy jaayee. loolu mooy dëgg. loolu nag war naa xam fa ñuy jaayee soccet yi pour dañ kumpa ba si amee ab barket mu indaale ko mooy yooyu ñuy laxas noonu bu ñëwee ñu tàngal ko. barke yooyu barke yi ñuy def lekk. ah ok maa foogoon bar bi daw mais nag ñoom bu ñu rosee mbóot yi. bu ñu koy lekk dañ koy kepp sëpp ko si lu xonq ndox moom yëngal. yow nag saf na la de. ah Assane yow doo dem Chine yow moom boo demoon Chine ci soccet yi nga jëm ak mbóot yi parce que gis naa Chine ni mu toll ak la fa Chouaïbou wane ci ay économie ci discipline mais yow ay mbóoti ki soccet kese moo la ci ñor depuis keroog ba léegi te montant façon bu ne wanee na ko dëkk bi ni muy avancé ci économie ak ci éducation mais même nee na Chine moom saa yi boo tegee say bagage dee su ko laal. waaw surtout kenn du fa agressé kenn du fa sàcc. loolu moom marqué na ma trop. mais lu tax loolu si ay réew yoo xamante ni ñoom. waaw gënul ñoo ragal yàlla de. sanctionné rek. sanctionné lañu gën a ragal saf doomu aadama loolu dañ ko daan tooñee xale yi waaye ci ñëpp la nekk. dañ naan xale ragalul yàlla waaye ragal na yar. xamul yàlla waaye xam na yar. ñoom it sanction yu métti yi ñuy teg ci sàcc. ba pare dëpp la ay caméra mbedd mi foo tollu caméra yaa ngi lay jël doo ko xam. te munoo faa dem di lem caméra. non munoo ko. waaw Sénégal dem bu ne dàqee ba jàddee mbedd le kenn du la gisati. yow doo gis sax caméra bi ndax caméra yi dañuy bëri te position yi nii nekkee doo ko bàyyi xel. mën na nekk sax radar yu la tiim ci kaw. am nañu matukaay. te buñ la xasee identifié dootoo rëcc par rapport ak fii mën ngaa dugg ci wéef bi sàcc. génn ñu ne mi ngi nii waaye kenn du xam kan. nga daaw dem sa yoon. loolu nag bu doon foofu immédiatement dañ lay identifié. taf ñu xam ne waa ji diw sàngam la. diw sàngam si sàcc googu Baye Mor Lo ma nga Kër Ndiaye Lo. waaw moom it dafa yoroon place bu mag. sarce ko ki téléphone ba mu fees. mu def ab coffre-fort si biir. su waree dem tukki pour jëndi téléphone. day jël xaalis bi indi ko si coffre-fort bi. pour bu xëyee mën ko wecceeku pour mën a dem wuti xaalis. guddi gi mu ko defee nag ba jël xaalis bi def si coffre-fort bi place bi. ay saay ñëw dajji place ba. dajji coffre-fort ba jël téléphone yi jël xaalis ba di dem. moom nag dem nañ ba yëg ni jàpp nañu leen am na sax ñu doon ay dëkkandoom. waaye bi ñu leen jàppee moom woowuñu ko mu toog gaa yi toog dégg ne daal jàpp nañu leen defeere nañu leen. mais dañ ko waroon a woo. waaw moom nag dafa jàpp ne dañ koy woo mu toog ñooña toog ñu ne ko ñii ñooy say sàcc. ok ñu laaj ñooña lu tax ngeen sàcc kii ñooña ñu expliqué. suñ noppee ñu ne leen da ngeen di fay nangam wala nangam ak it ndax da ngeen koy fay. mais daal dégg na ni jàpp nañu leen defeere nañu leen. si biir loola nee na bind na ay kayit pour deer mën koo lebal. mu mën a demaat siin jëndi ay marchandises am ñëw teg tàmbalee xusluwaat mook ay employé am. weer wu dee mu mën a fay mais daal ba léegi antu. kooku nag jar naa dimbali. waaw genre googoo jar a dimbali gis nga Assane. ki gën a neex a dimbali mooy kiy liggéey. maanaam ab liggéeykat bu daanu. waxuma ni nga koy suqalee ci àddina maanaam yow ci sa wàllu yàlla. jaamu yàlla gu ko gën a rëy amul. parce que fekk nga benn doomu aadama bu nekkeen ci ndóol nga yëkkati ko yóbbu ko ci ak am. te kooku waxu la sarax ma de. waxu la may ma de. dana la lebal ma. ma liggéey fay la. ñu jox la bit sa ni la lebleel. ku ñëw te am preuve. ku ñëw lebal ko. waaw yow loolu banque la sax. oui maanaam yow banque buy dox. moom nga jox sa xaalis. banque buy dox waaw.
te xam nga ko ci liggéey xam ni kii mën naa liggéey ndok moo ko dal mooy ay sàcc ñoo ko dal bu dul woon ak loolu sax amaan na du soxla DER mais man jàpp naa ne DER nag ñu mel nii rek la war a identifier suqatliwaat leen parce que xam nañu liggéey bi te ñi ngi ci wax dëgg yàlla nañu leen financer man kay ki ma jaaxal mooy ki liggéeyul toog ñu koy jox waaw man de ma déggee ñu naan leble bi buñ jamonoy màggal waxoon nañ ne ñu leble Tiwaawan it ma gàmm gi waxoon nañ ne ñu leble ma ne ko kon xanaa ñi dañ leen di lebal pour ñu tamit soos wala ñu gàmmee ko mbaa ñu màggale waaw loolu musiba nag foofu du lebe heure boobu ku ca leb doo fay waaw parce que kooku da nga koy leb noosee ko da nga koy leb noosee ko ki jaral lebal mooy ki dëgmalul benn événement leble tabaski wóorul waaw leble ko gàmm wóorul leble ko màggal wóorul waa ji du ko liggéeyee da koy lekk kooku du la fay waaw mais période bii nga xam ne amul benn événement ci kanamam man sama place la ñu jël alal ji waaw nga jox ma investir def ci weer wu dee ma ñëw dugal dara waaw Assane looloo tax ñu créer DER loolu dee tax maanaam DER loolu kese mooy njëriñ DER bu njëkk dañ ko créé woon pour politique say waaw loolu it militant mi ngi say bàjjani gox waaw loolu it mi ngi ci mouvement yeeg mbootaay yi ñooña ngay lebal mais tey ji xam nga ni man normalement màggal warta ñëw nga ne ko demal Touba leble demal Tiwaawan leble demal Kaolack leble da nga war ne ko toogal ci sa bërëb bul fekk kenn ku nekk Touba te bëgg a leb na déplacé bu ñëwee déposé indi kayit yi nga koy laaj mu joxe nga xam kii ngay lebal kan la nga lebal mais boo fekkee nit ay mbootaay ñëw nga lebal nañ leen 10 millions ñu séddoo ñu def ko ci màggal nga jox ko kenn mu séddoo bu weer dee mu ni kooka dina la laajaat ñuy joxe ko ni 1000 francs mu indiwaat déposé yooyu daa wóor loolu doon indi catastrophe yi nga xam ne moo amoon ci DER yi fi passé yépp bor yi gars yi doon amel état yépp waaw lii ko doon waral mooy dañ leen koy jox ñu noosee xaalis bi waaye ni ñu leen koy lebalee moo baaxul nit boo koy lebal day indi projet waaw ni lii laay def danaan lii laay liggéey ko bëgg nga financer financement bi temps la nga ne ko waaw 5 millions 5 millions dama léegi dinaa la jox 3 millions waaye nii nga koy fayee mu dem bu matee ñu xoolaat mais xaar ba gàmmu ñëw mooy xalaat nag bu ma rey sama kër nga ñëw lebal ma benn 2 millions Assane du ko liggéeyee bu gàmmu nga neexut gaa yi mere la de voilà waaw gàmmu gi day neex sax gàmmu gi day neex lépp ci gàmmu gi la koy def ba pare aj ko ci yàlla baax na bala koo soxla ma jox ko kon daal ginnaaw ñun mënuñoo jàpp sàcc siin mën nañ ko ñun mënuñu ko waaw kon daal bu ñu góorgóorloo ba jàpp sàcc kam sàcc war nañu àndaat ak moom sax dem fa yóbbu ko bëccëg mooy yoon yóbbu sàcc yi bëccëg sa fañ dajje woon sa kër njaay loo waaw ne nu ngeen ko defee woon nu ngeen ko defee woon sax waaw dañ la ko war a woon ne leen yéen fii nu ngeen def ba dugg fi sàcc yi ñu expliquer parce que loolu mën naa dimbali policiers yi seen bopp ñu xam dilu sàcc yi dimbali waa ji ba bu ëllëgee faay bi mu def ba waa ji tax ñu mën koo dajje mu fatt foofu ba pare nag na leen gis ñu fay ko alalam loolu mooy yoon dañ leen war a fay waaye tëj na bi leen amul njëriñ tëj gi amul benn njëriñ tëj noonu rek bàyyi mu tëj man tëj kaso gisuma ci njëriñ nañuy fay na ko wax yow foo dëkk barab sàngam loo am ci alal lañ lalak armoire am nañu kër ñooñu kay mën nañoo jaay seen téléphone jar nañ sax ñu alamaan jaay seen lu mu yor nañ ko saisir jaay ko même boo amee terrain ñu jaay ko nga fay su boobaa dootoo sàccaat alalu jàmbur fay rek njëriñ li gis nga ci li muy wax nii fay dong lañ def de fay naa ko tëdd léegi ñu tigg mu jeex la de naa ko tëdd gaa na gis ñu tuumaal nañ ko nangam ñu dem mu ni du man naa ko tëdd après mu jeex dem ndax tëddin wa la yàlla xam bu doy na tëddee ba peine bi jeex mu lekk xaalisam waaw loolu de xam naa ne ñun dinañ si war nañ ci jóg de pour loolu yi daal di dakk war nañ ci jóg de mi ngi noonu soxna ay dana gëstu suñu waajooju waay waaw na ko gëstu bàyyi Mor Lo wax dëgg yàlla fu ne day déposé na fa kii dëgg yàlla nag nañ ko gëstu waay mujj na mu ni ma man daa amoon naa liggéeyoon naa ba jënd kër mais kër gi dama koy jaay defaat ko matériel ndax emploi yi bëgguma leen a bàyyi ñu dem est-ce que dama koy jaay demaat Chine jënd samay bagage ñëw tegaat liggéeyaat xaar yàlla damaa liggéeyoon ba jënd kër yàlla na ko deer dégg ma deer lébalut balaa damay dem jaay kër ga waaw bu ko deer lébalut moom yàlla na ko deer dégg balaa parce que jaay kër gi tamit daa am risque daal daa am risque léegi dafa cher dafa seer na téye rek te doxantu ba nga jaay ko jëndaat lépp matériel dugalaat ko te saay-saay yi nekk fi te jàpp nañ saay-saay yi résultat amul waaw na delluwaat bindaat rek ba ci kanam daal waaw bu yàkkamtee jaay kër incha allah mi ngi noonu imaam Ababacar Sylla loolu ñu tàmbalee yàlla dogal son bu Jóob nekk fële sa siin doxiinu siin ñu ko doon comparé ak doxiinu Sénégal mais bii daa aw ndiyoor dafa aw penku di daw lu bari bii aw sow di daw lu bari xam naa dinañ soree imaam États-Unis de xanaa soowu la nekk wala penku non soowu la ñu féete ñun soow waaw ñun soowu la ñu féete États-Unis Dakar fii ñu nekk ñun géej gi la ñu États-Unis féete soow soowu googu daal Makka ñu féete penku fal nañ président bu bees waaw Joe Biden non lan Donald Trump Joe Biden moo daanu waaw Donald Trump moo ñëw waaw Trump daal nee na fii si États-Unis waaw len na fi mën a am góor gu ne lëng mat sëkk góor waaw jigéen ju ne lëng
saf sàpp jigéen waaye yéen Sénégal googee nga xam ne seen permis ya sax ay saar ngeen sa def ak yooyu loolu moom du am fii kay da ngay doon góor gu leer wala jigéen ju leer ñaar yooyu mën a am ne it am na xeex bu am xeex bi na dafa pare na dakk waaw pour mu dakk waaw mooy xeex bi nga fi doon nett wax fi méttiwaay bi mu metti maa ngi dégg nee na dakk na dégg noo gisee kàddu yi Trump yi waaw Trump de sëñ Assane li ma dal ci moom mooy nit la ku ma jaaxal mooy man dama koy mere ba yàgg ma kontaan ci moom ndax su ma gisee buy wax ci immigré yi moodu yeeg yooyu du ma am lu ma neex daf may metti parce que amul ci ñoom benn tolérance waaw zéro waaw waaye position am ci góor jigéenam daf maa neex lool ndax da cee am fayda joo xam ne da cee maslaawul maslaawu ci te gis nga décision yi mu njëkk a jël foofu la xàcc dóor te nga téyegul affaire yi de toogagul sax ne loolu laay njëkk a dindi teel leen a femm te loolu mooy dëgg parce que genre ay caaxaan la sawar góor nga doon wala jigéen wala leneen képp yàlla ñaar dong la bind góor ak jigéen wallaay Trump woo xam jooju su ma ko gisoon ba ne ko waaw góor waaye nag bàyyil ñu fi nit ñu ñuul ñi nag ñu masla ak ñoom ba ci kanam maanaam nga jéem leen a teg ci règle Assane góor jigéen ñi ku mel ni Donald Trump ak waa jële ci Russie Poutine rek ñoo baax ci ñoom maa ngi ñaan ay junniy président yu mel ni ñoom am ci àddina bi pour ñu régler maanaam góor jigéen tooñ yàlla tooñ seen bopp tooñ askan wi ba pare bëgg a toog ci xefu ñépp ñu jox leen droit bu kenn amul kenn du leen laal kenn du leen wax boo ñu naan dafa sensible kenn du ci dugg te ñoom nekkuñ ci dëgg moo tax man Trump maa ngi ñaan na gën a am doole yàlla bu mu jëmee doole ji ci jullit yi nag waaye na ko jëmee ci góor jigéen ñi ba ñu effacé leen bu ñu leen effacé wul tamit nañu fi néew ba luñ ciy def dañ koy nëbb. est-ce que buñ dawee génn États-Unis dëkk ba lu daanoo ak yooyu. dama non duñ daw génn mais dañuy nëbbatu ci biir mënuñoo génn. maa dig ñaan dañuy daaneel réew de boo leen xañee seen. non dañuy nappaate. duñu dara dafa am ay puissance yu leen dooleel rek ngir bëgg ak mbon di law te ci ñoom lañ ko mën a jaarale. ñoom ñoo gën a gaaw a jàllale virusu mbon kese te ñoom mbon gi neex na leen pour ñu jàll ñu di ci dem mais amuñu benn solo amuñu benn doole mënuñoo daaneel kenn mais jarul mu leen di génnee Amérique. mais gis nga bu tegee daan wi sévère wane ne lii amatu fi néew ma duñ ko def de mais dañ koy nëbb da ngay gis ñu organiser mariage su góor jigéen invité seeni xarit góor gi ne lëng takk ay cravaatam costume mu taxaw lëngantee góor ni moom ñu ne jëkkër ak jabar la ñu mun a fang loolu dafa war a jeex loolu Trump na ci taxaw gis nga bu ci taxawee ba kenn tegutu ko bët influence bi ñu amoon dootu ko amati waaw moo tax man discours am boobu neex na ma trop li mu wax tamit ci guerre yi ne dafa taxaw pour mu arrêter moo lay won ne bëgg naa liggéey Amérique parce que xam nga moom benn mandat moo ko des Amérique moom xeexuñu de non xeex yëpp ci kawam lay tuuruwaat guerru Ukraine bi nga foog kan moo ci gën a loru Amérique amoon na si yoonam ñoo ne ci ginnaaw Ukraine Amérique waaw ñoom ñoo bëgg a dugg Russie te mënuñ fa dugg ñu bëgg a jaar ci Ukraine dugg Russie ñoo nekkaat fii ci Palestine parce que Israël Amérique mooy loxo ndeyjoor bi mooy ci Israël mooy yat wi Amérique moom lay dóoree ku mu bëgg a dóor intermédiaire la koy def su guerre yooyu taxawee Amérique day ne ci jàmm ginnaaw guerre yëpp Amérique ci nekk Irak sax Amérique nekkoon ci ginnaaw léegi nag moom su bëggee liggéey dëgg fokk mu bàyyi guerre bi amulu ko benn njëriñ na bàyyi waa Ukraine ñu dëkkandoog Poutine aw dëkkin wu rafet bàyyi waa Israël ñu dëkkandoog Palestine aw dëkkin wu rafet mu fexee liggéey Amérique parce que moom benn mandat la am fii mu nekk nii waaw xam nga foofu boo defee ñaari mandat c'est fini moom bu defaatee 5 ans jeex na après day def poussaat candidat non mënul ñëwaat lu tax defoon na benn ba pare benn dong la defoon waaw soo defee benn bu ñu la falaatee beneen rek jeex na xam nga ñun fii ci Sénégal doo laajaat non consécutif bi ñuy wax fii ci Sénégal nga xam ne dañ naan la bu ñu la falee ñaari mandat yu tegaloo munoo def ñetteel waaw da ngay dem ba ñëwaat waaw léegi nag su keneen duggee yow mën ngaa ñëwaat contraire bala Amérique def Amérique dañ ne ñoom bu ñu la xasee fal benn yoon même bu ñu la gañee nga dem boo toogaatoon 10 ans ñëwaat bu ñu la falaatee mooy sa ñaareelu mandat mooy yow jeexal nga ci Amérique maanaam dootoo ko jiitee ba nga fa mas a am abadan ba nga fa mas a am la ñuy jëli doole see bees bi waaw dañuy jël bii booleeg ba leen am bees bi mën nañu tàmbaliwaat si bees bi mu amaat fa ñaar rek waaw loolu mooy problème moo tax moom benn mandat bii ko dese moo tax na jéem a formé ku mel ni moom ku bañee góor jigéen ni mu ko bañee mu liggéey nag loo xamante ni gars yi dañ ko wul nga xam ne bu ko fi bàyyee loolu continuer parce que moom gars yi ñoo defoon ni pexe waaye man li ma gëm mooy Joe Biden mënul woon gagné Donald Trump
mais ci ay dile ki tic-tac ak affaire Covid bi mu ñëwee xam nga d'accordu ci. lu gars yi suul musul li def nañuy pexe ba jëlee ko fi waaye li lay wan ne gañe wuñ ko woon mooy élection yi ñëwaat mu gañ moo lay wan ne amoon na tappale moo tax moom ku baax ci góor jigéen ñi la na ko yàlla dooleel ci kaw góor jigéen wax rafet na guerre bi tamit d'accord naa ci bu baax parce que sëñ Assane est-ce que xam nga ne fan yi Palestine mi ngi ci jàmm depuis Amérique di tàkk ba léegi Palestine a ngi ci jàmm te moom it ci sabab bi la bokk de parce que moo déclaré ne bu ñëwee dana dal ci kaw palestiniens yi sotti leen ay bomb far yàlla sotti ko ay bomb moom te toogagul kan si Donald Trump moom d'accordul ci Palestine de d'accord non ci ñi leen di noot la bokk moom koy waaw musiba la de ba pare da leen koo dig nee na bu ñëwee seen kaw la jëm te dana leen sotti safara waaye dalu ko safara wa sotti ko waaw gis nga tey ña ngi koy sotti Amérique diiran ñu nekk ca safara woowu nag fan yi Palestine mi ngi ci jàmm moom ñu ngi ci jàmm talatuñ leen ñu ngi tal seen bopp moo tax ma jàpp na xëy na message bi ko yàlla yónnee dina ko xam ndax tëkku ne ñee ci safara même pas 15 jours yàlla yebalal ko safara wu tax talu leen xëy na boo amee xel dina leen bàyyi boo amul xel nag da ciy dugg lu gën a garaaw loolu ñëw ci nguuram gi bu moytu am na solo Imam Ababacar Sylla xam naa sëriñ Xaadim a nekk si xarale gi sëriñ Fallou Gumbala moom ñëwagul sëriñ Xaadim xam naa ni bu fekkee ni élément bi pare na rek nga jox ñu ko bu ko defee ñu laaj imam lii moom nii lañ koy firee wala firee wuñ ko nii noonu la demee wala demeewul noonu ndax it Sénégal fi mu toll nii dañuy dafa baax waaw bu Assane Mesere waxee dara si pénc mi am ñu gëm li Assane wax non imaam daa war a taxaw kat ni Assane de lii mu wax amut te bu ko si kenn topp bu ko si kenn gëm li mu wax lépp ay nar la bu ngeen ko toppee gëm ko dina leen sànq mais bu ñu bàyyee Assane lañ naan man de sama yoon nekku si su boobaa dina dem ba am ñu solo si mbedd mu Assane mi su boobaa yow da nga ko layoo amul werante suñu seexu naa ndax élément pare na wa tiini maa ngi giñ ci awra bu taxawee ba dëgër këj mel ni garabu tiin wa zeytuuni ak man yu bay génne ci moom ratax mel ni olive diw olive wa tuuri siniina ak xoor yi mel ni ay montagne xeer wa haazal baladil amin ak payum jigéen mii nga xam ne foofu laa wóolu fa lay denc li may denc la xadd ca dëgg-dëgg fii laa taxaw man yàlla xalax naa bind insaana doomu aadama fi ahsani taqwimin ci melokaan bi gën a mat Xaadim kontaan nañ mi ngi noonu Serigne Xaadim sëñ Watini moom kon lii lay firi man kon mu si doon ñaan sama soxla fu ma jëm ndekete moom loolu da koo ñemee kii nekk ak ay taalibeem nii sëñ bi baas fees del nga naan waxal na yàlla lu mu waxul de yàlla de waxul lii moom déet yonent bi it firéewu ko nii kii ab sëriñ la nekk ay taalibeem moom kenn képp moo ko firee nii ci àddina sëriñ bi ma wax la lii mu wax nii non loolu ñemewu ko ay xalaat la firi de waaye firi alxuraan de lii mu wax di Watini demeewul nii maa la ko wax moom lii la ci gis nee na xam nga san dafa am loo xam ne boo koy waxal nit da ngay njëkk a laaj lii bu demee ci penc mi lan la leen di jëriñ maanaam wax jëriñ moo tax ñu di ko def wax bu dul jëriñ mais warul génn léegi wax ji lan la mën a jëriñ dara yàlla subhanahu wa taala yonent bi la yónni sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy firi it firil na ko saxaaba yi pirin mu leer saxaaba yi firil ko taabiina yi firil ko taabiin ba fii ñu toog nii te ba bés penc noonu lay demee li ñuy tuddee attiin ak zeytuun ak tuuri siina yooyu ay barab la yu nu xam ak ay fruits yu nu xam attiin mooy figg benn fruit la bu neex dañ koy lekk zeytuun ñépp ko xam mooy olive sunu boroom ci alquran léegi-léeg dafay waat ci nit léeg-léeg mu waat ci garab léeg-léeg mu waat ci jant léeg-léeg mu waat ci weer léeg-léeg mu waat ci asamaan c'est-à-dire waat na ci lu nekk lu ko neex la ciy waat na sax ci jamono wal asr waat na ci màkk wa haadal baladil amin waat na ci tuuru Sina mooy xeer wi yonti yàlla Muusa gisante woon ak sunu borom c'est-à-dire yooyu la jël dem moom ci ay xalaati boppam mu def kii sàkkaraw góor jox kii sàkkaraw jigéen te montant mënoon na leen a jox lu gën a kawe loolu waaw am na boroom xam-xam yoo xam ne biñ ne wëttiin ñoom ci seen mbaax ak bëgg yàlla xam nga lu ñu ci gis
jàkka ji yunti yàlla nuuxin nekkoon. la ilaha illallah. wa zeytuun jàkkay yunti yàlla isa ja ca Jérusalem. moom mu gis ci ab sëy. waaw awra góor bu waaw jigéen. mu ngoog wa tuuri siniin jàkkaay yunti yàlla Muusaa ja. allahu akbar. wa hada al baladi al amin jàkkaay yunti yàlla Muhammad ji ci Màkka. xoolal ñaari xel yi ni ñu sori. ñee seen lépp dañ ko delloo. ci yàlla yonent bi ñee bëgg nañ yàlla ak diine de. moom mu jël lépp delloo ko ci jigéen. jigéen ak góor sëy. ba naan awra wi la wóolu. voilà te loolu. ba denc ko ca mu ni awra wi la wóolu ba denc ko ci. non daa am message bu mu bëgg a jàllale rek. mais biir kay xanaa kay biir la ñuy denc. waaw yàlla ci biiru jigéen biir bi la war a wax dañu biiru jigéen bi si la ko denc. waaw ca ruuxu mu jigéen ba la ko denc de. waxuñu si biir bi ba léegi. déedéet ca biiru jigéen ba maanaam biiru jigéen. sunu borom dafa defaat beneen pavillon boo xam ne ruuxum la tudd fa la nit di nekk bu fa nekkee da koy muur nii ak benn bâche boobu moo tax doomu aadama mën a nekk ci biir di foo di def lu nekk te li ngay def dara du yegg ci moom yaay jaa ngi lekk di naan di lu wex mais du ko laal parce que moom daa am benn pavillon bu ko dugal yi ngay lekk ak yu naan yi dara du yegg ci moom kaani yeeg yooyu yëpp du ko dara du yegg ci moom kaani gi lenn day tax mu def tuuti effet ci moom mooy buñ ko traité liquide bi day jaar ci butit bi nga xam ne dafa bokk ci liy alimenté xale bi bu ngay romb jaar rek la waaw mais ci deram bi nii deru liir bi ak deru yaay ji duñu laalante ndax xale bi pavillon bi ko yàlla dugal ci biiru yaayam pavillon boobu du kole ci kawam mi ngi mel ni yow nga dugg sa néeg toog ci sa sànke gis nga sànke bi ni mu lay wëree ci lal bi noonu la ñuy couvrir xale bi ba nga xamante ne yaramam du riisanteeg yaramu yaay ji mën naa ni ci biir di tëb di périer di def lu ko neex te du am benn jafe-jafe kon biiru jigéen la yàlla sécuriser di fa denc la mu wóolu waaye su fekkee yow léppi alquran loo jël da nga ko bëgg a delloo ci sexe ak sëy loolu da ngay dem ba ñi ngay waxal ñépp ci sëy rek la seeni xel di jëm. waaw ñeere bu man de ma fa nekkoon ma fa jógee naa xool benn jigéen ma xëcc ko ne ko waaye kaay ñu xool watiini ji nu mu demee. gis nga sawar laa gis nga de waaw parce que message bi. loolu leen wax loolu mooy message bi. te loolu du firig aaye bi loolu aw déggin la ci moom kese. maanaam firi ak déggin du benn maanaam aaye bi dañ naan la lii mooy xaqiiqa bi. lii lay firi dëgg-dëgg. lii la tollool lii nga ciy déggee moom nag au lieu mu déggee ca la gën. mu déggee ca ay awra góor ak jigéen yuy dajee nangam ci ñoo xamante ne nii amaan na ñor ga war a ne ci ñoom bu fa newul ku génn mën nga fo parce que ku xam dimension boobu ñu koy waxee ay di joxante loxo di kontaan ay ak sëñ bi te sëñ baa ngi waxtaan ci awra ñu ne sëñ bi ay waaw parce que dimension bi mën na laa yóbbu ba nga defee ne ànd boobu du aay ndax da ngay jàpp ne lépp yàlla la te comme li nga waxee léegi nga ñëw naan ko ñu xool watiini bi te fekk du loolu firiwul loolu moom nag nee na loolu la ci dégg mais yàlla moom waxul loolu yeneen waxul loolu mbooleem gaa yu baax yi kenn waxu ci loolu alquran ëpp na lii ñu koy misaale te sunu borom du taxaw ci dara sukkandikuwul ci dara da koo soob mu bind doomu aadama yàlla bind na te fécondation bi amul yonte yàlla Isa amul baay léegi anati amul baay yonte yàlla Isa dafa juddu noonu ci yaayam rek xanaa kon bokkul ci watiini yonent yàlla Isa amul baay soxna Mariama dafa xëy rek Jibrilul Amin ñëw ne ko buur bi subhanahu wa taala mi ngi lay jox doom ëf ko ci biiram bi allahu akbar yonent yàlla Isa ba fii may wax ak yow amul baay kon yàlla sukkandikuwul ci dara pour mu def ko wane ne kéemaan bu nekk yonent yàlla Adama amul yaay amul baay yàlla da koo bind kon xanaa génn na ci suuratu tiin googu bokkatu ci ak yeneen yu dul jeex. waaw lu mel nii nga koy wax ci penc mi lu muy jariñ. moom laa la wax sànq ma ne la wax balaa génn ci penc da ngay natt wax ji est-ce que lii mën naa jëriñ wala déet. mais wax ba pare ñu ne wax ji luy njëriñam loolu taxul woon nit di wax. dañ doon wax pour jëriñ. su wax mënul jëriñ dañ koy bàyyi fa zakkir fa inna dikra tanfaul muminin fàttalil gaañu ñu ne waaw mu ne ndax fàttali day jëriñ mais fàttali bu dul jëriñ dañ koy bay sëriñ saafara guy jur jàngoro dañ koy arrêté kon daal boo dajalee say taalibe wala nga dajale mbooloo wala ñu jox la benn conférence daal boo toogee wax leen lu leen di jëriñ yàlla nee na yonent bi nee ba pare xola na nekk lu leer
loo xam ne ñoom dañuy dem ci texte ba gis ko mu ne faa nga ñu fekk ka fa wa illaa bu dee am nga loo leen bëgg a wax lu biire sëñ bi bu ko yóbbu ci pénc ma parce que loolu saw déggin la yow kese kese yaa ko ci déggee te bu doon gaañu baax ñu duñ ko déggee noonu ñoom seenu déggin danañ ko yóbbu fu gën a yàllaaye foofu nga ko yóbbu junj naa la ne la am na ñoo xam ne biñ ci bëggee génne seenaw déggin ñoom dañoo jël yépp delloo ko ci barabu yàlla yu sell yi au lieu ñu delloo ko ci sàkkara ñoom dañ koo delloo ci jàkkaay ñeenti yonent yu nu xam yonent yàlla Nuux yonent yàlla Isa yonent yàlla Muusa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon jàpp naa ne déggin yu mel nii lu mat a moytu la di ko tas ci pénc mi te su boobaa mën na am nit ki du ci jëriñu lu ko jëriñ ci diine am na solo léegi kon kii jar naa croix bàccal wala croix xanaa ñu baal ko corriger ko rek baal ko non kon nañ ko croix fekkee jërul bàccal sëñ Fallou Gumba la kon kooku imam bi nañ ko croix xool penc mi lañ siy wax penc à partir de sordi bi daal bépp oustaz buy génnati wax yeba nga xool la ngay wax ndax boo waxee dara naa la indi fii te fii lañ lay corriger ndax ñoom mënuñoo jàng ba ni am nañ ay taalibe te mokkuluñ waaw am na tamit bu ma doon wax keroog bi ñuy wax ci nodd yi am na benn mbokk bu ma dégg mu commenté ne kay mën nañu nodd ci foo xam ne nii du jàkka non kay kenn waxula du ñu nodd fu dul ci jàkka tukkikat bu ne ci àll day nodd parce que kooku woowul kenn mais day nodd ngir am yiw waaye ki ñuy wax mooy koo xam ne yaa ngi sa kër tëdd si këram du jàkka kër nga wax de jàkka jay woote muy woote loolu moo dul dëgg yow de bi nga waxee kër nga wax kër laa wax kër gu dul jàkka xam nga kër mën nga fa def jàkka waaw moo tax ma préciser ne kër gu dul jàkka mag ñi daana ñu def kër def fa jàkka mais kuy tukki ci àll benn saxaaba moo laaj yonent sallallahu alayhi wasallam ne ko man de tukkikat laa te damay nekk ci àll bi bëgg a julli te ndax mën na maa nodd mu ne ko noddal mu ne ko àll bi man kese fa nekk mu ne ko bépp garab bu dégg sa nodd gi bépp objet bu dégg sa nodd gi yowmal xiyaam day ñëw seedali ci kanamu yàlla ne yow daan nga julli allahu akbar mais kooku noddul pour woote parce que xam ne fa muy noddu kenn du ko fa fekk moo ki garab dong la waaye nag am na aw tiyaaba mi ngi noonu jërëjëf am na solo kon mbokk yi lii moo leen di firndeel ni imaam Ababacar Sylla mi ngi leen di dégg waaye it mi ngi leen di topp te it lii mooy Sénégal xam nga kii tey jii bu déggaati li nga waxaat dana ñëwaat ni d'accord naa damaa yaakaaroon kenn du noddu si lu dul jàpp waaw ndekete imaam dana leen kenn du nodd si biir kër ak sa tànk di nodd bu jumaa jàkk ja noddee nga nodd te yow yoroo jàkk si biir kër gi kon ñu bàyyi si xel bu baax a baax te di ko ndokkeel imaam xam naa ni il faut que ñu dem si mbirum farba mi waaw doog a ñëw si ñi ñu woote ndax ñi ñu woo waaw mbirum farba mee tax ñu woo moo tax de voilà mooy élément bi de kii di Farba Ngom yoon daal da koo soxla waaw bi mu ko soxlaat wax na ko waa ensemble waaw ensemble ba tey ñu ngi woon si mbalaanum kiir laay ma bëgg koo ñori mu xaw a dëgëroon tey jii nag lañ ko muri daal ba si yeel yi waaw ñu ne ko Farba banka say tànk mun leen bënku ma Farba daal demul noo gisee mbirum Farba ak ensemble bi ñu ko jaarale ak yooyu waaw moom day bañ a dem gi jàpp naa ne moo gën ci moom loolu mën a gën a si moom yooyu imam bu demee waxtaan ak ñoom convaincre leen mën naa ko dindi waaw parce que dama ko déglu keroog mu def conférence de presse def ci ay erreur ma xam ne peut-être communication bi day des. yan erreur la ci def. waaw parce que Farba bu toogee di wax ne man président Macky Sall daf ma bëggoon a jox poste ne ma lan nga bëgg ma dénk la ko. ma ne ko man bëgguma dara bul ma dénk poste. parce que man am na ay pexe bëgg lu leer. waaw man ñaar dong laa la bëgg fu ma la bëggee gis naa la gis fu ma la bëggee dégg naa la dégg. loolu su ma ko amee ci yow doy na parce que man am na ay pexe yu ma mën a may xaalis. waaw non Assane man gëw ma loolu d'accord ma ci non man. liggéey ak pexe du benn. daa waroon a wax man liggéeykat laa damay liggéeyi. may ma rek ci sa bopp loo xam ne mais nag soo amee intermédiaire u président. ba pare ne am na ay pexe yu ma mën a amee. xaalis. ba pare ñu gis la ci benn mbokk di wax ne da daan wax ne yow sa courrier kenn sañu ko téye. pour man loolu erreur de communication la di waxe naan dama foqale ci suuf danaa nangu sax ne def naa ay njombe waaye damay assumer yooyu ay erreur de communication la te yooyu mën na la topp moo tax moom li gën mooy na noppi na xaar na noppi mbalaan mi bu demee dañ koy muri bu demul dañ koy muri te bañ a dem bu bàyyi ñu muri ko buñ ko muree bu demee ba ci kanamu juge ba nag mu leeral fa te man jàpp naa ne muri gi mënut a ñàkk moo gën ci moom parce que Farba liñ teg ci derem bi yépp man pour man moom am na intérêt leeral ko
am na intérêt leeral. waaw man su doon man na dinaa ne la muri ko ma dem leerali sama bopp parce que Farba depuis muy nit ci nguur gi lañ naan Farba amam bi fan la ko jëlee Farba lii mu am moomu ko Farba oto APR ba mu jeex Farba nga ca daan dégg moo ci ëpp xaalis. léegi nag tey su ma amee occasion ñu ne ma kaay leeral ko non damay ñëw boo ne mbalaan mi ma ne la boo ko muree 10 heures 11 heures ma ñëw taxaw. li ma am lépp ma ne la nii laa def ba am ko. lii laa daan liggéey man courtier laa man baana laa man nangam laa ñaata nga daan gagné temps laa daan gagné nga justifié. bon mën naa am yombee na noonu. mais bu yombeewul noonu nag loolu moo may jaaxal. bu yombeewul noonu waaw bu yombeewul noonu peut-être. na toog rek xaar yàlla. loolu moo lay mais ay mbiram ragal naa du xaw a neex deret de. du neex deret loolu yi tax na Agnam gam dëkk daal nee nañu boobu ba tey takk der yaa nga fa takk der lu ñu fay def. bon jàpp naa ne defuñ fa dara. mën na am coow yi nii dégg tax ñu dem fa. pour gars yi naan dañuy jox ñaxtu dañuy yëngal. waaw dañuy yëngal. tax ñu dem bëgg a tempérer. mën na am looloo tax ñu dem fa waaye bu dee yoon wooloo gu ko. wutewuñ fa dara mais nag bu dee dañoo dégg ay menaces. yuy wax ne dañuy mars dañuy jóg dañuy def nangam. état day prévoir maanaam doo xaar ba jëy ya am. nga ñëw li bon rek mooy bu ñu fa nekk di terroriser nit ñi mais mën nañu nekk rek di surveiller sécurité nit ñi. di leen xool. bu dee kuy mars la amoo autorisation ñu ne la non amoo autorisation demal nga wuti autorisation. ñu yem foofu bañ a barricade kenn parce que barricade amoon na fi cosaan. voilà te vraiment nit bu ko yoon barricade wul kenn waru ko barricade. kenn waru ko barricade. nañ ko déglu. ñiy menacé tamit nañu leen wax ñu bàyyi li ñuy def. mais takk der yi dañu toog di xool. buñ gisee ne amul benn menace bon ñu jógee fa moo gën. parce que comme yoon soxlaagu ko ba léegi mbalaan maa nga fa nañ ko fa bàyyi. mi ngi noonu ku ñuy wax Ardo Ñing woolu nañ ko ku ñuy wax Omar Sow woolu nañ ko mu ñoon si yoon ku ñuy wax Abou Diallo moom téye nañ ko diglu nañ ko ba téye ko. waaw si loolu lépp mi ngi soxal mbirum Farba Ngom. waaw si kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko gars yi ne jëm na si wàllum waaso jëm na si wàllum yàq jëm na si daal loo xamante ni bu demee. xaj na buñ ko bàyyee mu jàll mën naa bokk si liy yàq réew mi ñu ni daal woolu nañ leen pour diglu leen lu waral ñuy wax yooyu. waaw man de woote bu bëri bi ñoom ñëpp xamaguma ku ci ne liñ lay toppee. waaye képp ku ci wax ci wàllu waaso. su ma sañoon dañ lay téye. dëggu ma Omar Sow moom da koo bindoon. waaw si paasam. xamal daal ni Sonko dafa bañ. pël maanaam ñii di pël yi. waaw ndax bu dee takk der yi doonoon ay kii affecté nañ leen wala ñu tudd leen procureur yi nangam. seen expliqué daal. mais bi mu dawee tuuti da koo supprimer. fekk na am nañu ko capturé naqar la ko ba partagé ko. waaw man de jàpp naa ne képp ku dugg ci wàllu woowu. yoon daf la war a teg loxo. te daan yim lay teg na ci boole ñu interdire la wax ci public maanaam yow dootoo wax ci rajo ak ci télé. waaw même buñ la tëjul kaso. ñu ne la yow sa peine dootoo wax ci mbooloo. Assane sanction yooyu foog mu am de. tere la nga wax ndax yow doo ko war a wax. waaw parce que politique amul xelum wax. politique ak jaxase ay xeet. Assane est-ce que xam nga yi gën a dangereux ci am réew. yëkkati affaire xeet ak yëkkati affaire diine. gis nga ñaari xeex yooyu bu déclenché woo. du jeex. ay siècle lay daw du jeex du jeex. parce que xeexu deret la. maanaam amul ku bëgg ku ko xeeb ci àddina amul. politique bu ñàkk solo bii nga xam ne benn temps bu ndaw nga ciy def 12 ans nga jeexal keneen ñëw kooku jar na nga sookale ay xeet naan pël yi jóg leen séeréer yi jóg leen. ràpp ci kaso bi ba pare ne même bu génnee bu mu waxti ci public. xaw ma nag koo xam ne waxul ci xeet. ñoom ñëpp bis bu ñu identifié ba xam li ñu leen di woowee. su dee dañoo wax ci liy sookale parce que am na ñu ma ci dégg ñu wax ko am na ñu ko bind. foog sanction bi metti man maa ngi ko doon metti lu depuis ca affaire général Kandé ba. ab général bu ñu nommé dindi fa ab général ni moom def ko fa. jékki saay ñu dindi ko fa def fa keneen. ñu naan lu tax ñu ko fay dindi parce que xeet sàngam la bokk. boo koy bind rek ma dugal la kaso. man côté boobu su ma sañoon. nguur gi mën nañ laa jéggal. déet mais ku ci jéggalu tamit sanction bi da ci bokk. ñu interdire la ab diir bu yàgg. boo xam ne dootoo waxati ci penc parce que Assane. Sénégal mu am daal kii bu mag. sanction wu ñàkk a wax parce que dof dëgg. mooy jéem a xeexale sénégalais yi ci ay xeet. fii Assane. koo fi topp juróom-ñaari maamam. mu rax. amul ku raxul pël séeréer wolof joolaa Sénégal moo bindoo noo xam ne sax. xeexu xeet mënu fee am. même bu tàmbali woon du yegg. da ngay gis ñaar ñu bokk benn ndey. kenn ki séeréer kenn ki di tukaloo.
jigéen gu sëy ak pël sëyaat ak séeréer yow xoolal kaawu Farba Ngom Farba Ngom moom est-ce que mën naa woo ay mbokkam Farba mënut a woo ay mbokkam ñan ñoo ay mbokkam Farba turam rek turam wolof la Farba wolof la de Farba du pulaar de Farba ndomba tànk la ci wolof ni ngay waxee jaraaf noonu la ñuy tuddee Farba noonu la ñuy tuddee Béthio Farba Ngom la sant Ngom xam nga ne séeréer la léegi Farba nan lay woowee pël yi bàyyi séeréer yi nan lay woowee séeréer yi pël yi bàyyi fi olof yi yow saw tur olof la saw sant séeréer la nan nga fa rek Haalpulaar yi Sénégal xoola te koo fi jël nii la bindoo ñépp a jaxasoo koo ci topp ñaari maamam munoo génne ci moom beneen xeet bu rax yàlla moo ñu bindee noonu kër goo ci dugg da nga fa gis kii dañ naan la yaay ji lii Ousmane Sonko yaay ji nu mu sant du Ngom baay ji Sonko séeréer ak joolaa ñoo ko jur montant mënul xëcc ne joolaa kese la non parce que deretu séeréer mi ngi daw ci moom Sénégal tout jëlal Macky Sall fal nañu wax fa la dëkk Fatick dëkku séeréer nu mu sant Sall bokk Fuuta am soxna boo xam ne séeréer la xeexu xeet kenn mënu ko déclencher ci réew mi kenn mais mën nga cee yàq ay diggante nag parce que ku fi jógoon ne man wolof yi laay xeexal sa kër ngay commencer ku jógoon ne tukulóor yi laay xeexal sa kër ngay commencer doo dox ñaari jéego te munoo rey sa mbokk yow mais nag mën ngaa jël borom bopp yu noy yi mën nga leen a fabbi ba dugal leen ci ñu noonoog nit ba def fa yëfu dof parce que taaloon na am réew Rwanda xëy na ñun chance bi ñu am ci kal séeréer tukulóor doomu bàjjan doomu nijaay siise silla nangam kal yooyu dafa bokk ci li campé Sénégal man dugg naa ci oto yàgg na ay jigéen toog fa di waxtaan yu xaw a xumb ba kenn mënul dégg sax chauffeur bi ne yéen soof ngeen trop xanaa yéen ay tugalóor ngeen rek ñu dal ci kawam yow yaa soof yow yaay kan yow dag ñoo gën yow nangam ñu ne ko kii bu leen wax kii séeréer la ñu ne ko yow nii nga yow bukki nga rek la nekkoon xuloo soppali ko ñu reetaan ñu ngi du kaf di reetaan yéenay bukki yéenay jaam c'est-à-dire Sénégal loolu la xam de mais ay kii buggul fii kii dafa bañ fële man jàpp naa ne loolu bu ñu ko bëggee prospérer ci politique bi musiba am na nañu wut ay discours politique te génn ci diine ji tariixa bi ak xeet yi loolu laa gëm ab politicien day wut ab discours bu baax bu mën a convaincre askan wi am parcours bu baax boo xam ne fu ñu waxee fi mu jaar ñépp naw ko waaye di làqatu ci tariixa di làqatu ci diine di làqatu ci xeet kooku ab tappalekat moo koy def te sénégalais yi amuñu soxla ci loolu gouvernement bi mi ngi teg ay jéego nañu xool jéego yi muy teg li ciy fay ñu wax ko nit ñi su fekkee dund baa ngi cher waaye Assane am nañ luñ wax nañ wax ci dund bi waaw su dee li mu waxoon ci ndox mi jógal nga wax ko bu dee rapport yi la jógal nga wax ci mais affaire u xeet teg leen ko fële su dee li mu entamé Farba nii jaarul yoon attaqué ko ci droit ne lii ñu def jaarul yoon nangam mais pël la kii séeréer la kii wolof la kii tugalóor la loolu ku ko wax rek nañu kole sa gémmiñ lisaanaka in atlaqta yakulka xañ Malick nee na sa làmmiñ heure boo ko boyalee mu lekk la moo tax ku ci bàyyiwul ubbi sa làmmiñ boo moytuwul dana la dugal ci giri boo xam ne da nga fa toog ba pare yëg ne wax naa lu ëpp waaw loolu laay tooñee dof bi ma jeexal ko bon du maa ko tooñ dama déggoon ñu koy nettali dañ ne dof bi dañuy dem ci xew wa kenn tàggu ko xam nga fii Sénégal buñ ne dof nga dootuñ la boole ci dara mu xëy rek gis waa kër gi yëpp di solu sangu sol seeni yére kenn waxu ko dara ba noppi bëgg a dem mu ne waaye yéen fu ngeen jëm ñu ne ko dañuy dem ca ngénte la mu ne du ngeen ma ko wax ñu ne ko àdde yow loo fay wuti yow koy toogal ci kër gi rek mu ne waa baax na kon dem leen waaye bu ngeen demee ma taal kër gi de ñu ne ko déet ëpp naa def toog leen daana ko léegi solal yére ñu dem mu ne dew ma ñu ne ko déet di nga dem nag mu ne dew ma ñu ne ko di nga dem de fii kenn du la fi bàyyi ngay taal kër gi di nga dem xëcc loxo yi mu ne nañ leen dem bu ma demee rey liir bi gars yi ne waa léegi nu ñuy def bu ngeen ma yóbboo ma rey liir bi su ngeen ma fi bàyyi ma taal kër gi léegi ñu ne nu ñuy def ñu ne nañ fa mu ta toog kii li mu wax dina ko def bu yeggee rey liir bi te boo ko fi bàyyi mu taal kër gi loolu aw xew jëru ko nañ toog ñëpp tekki seen i bagage toog simmeeku teg seen i yére commencé di ndékki toog ba yàgg mu tegale tànk yi xaqataay ca kaw ñu ne ko looy ree mu ne yéen a dof kon maa tax ngeen toog mun leen maa yeew te dem mun leen maa yeew
mu ne munoo leen maa yeew te def gars yi ne ko ay waay dof bi wax na dëgg waay moom moo ko waxal boppam waaw moo ko wax ñu ne ay waay dof bi wax na dëgg la am jëli bu mi jàpp ko ci garab gi yeew ko ba mu ne ngodd solaat seen yére dem bàyyi ko fa mu toog fa yendu ci naajoo nag yendu fa jant bi fekk mu yendu ba ñaq tooy xepp ngoon jot am ku ko fekk ne ko waaye yow diw looy def fii mu ne wax lu ëpp rek wax lu ëpp rek naka waaye làmmiñ sëñ bi ku ko moytuwul wallaahi dina wax na lu ëpp mënoon na bàyyi noonu rek moom it wax na lu ëpp ne dañoo dof waaye ñoom it bon dañuy mesurer langage yi daal waaw am na solo de xam nga wàllum waaso moom nit ñi Sénégal ni nga ko waxee ñu ngi si def seen kéemtalaay kàttan nañ moytu waay ndax boo dee xool man mii ab murid laa dëkk Touba waaw takk ab ñaareel waaw te ab naar laa takk ab ñaareel boo xamante ni taalibe Serigne Cheikh Tidiane Al Maktoum la gis nga di ab pël original bu ma tëddee si lal bi ñuy waxtaan bu wax ak seen waa kër du ma xam lu muy wax gis nga ab pël original ok man may an naar bu may wax ak seen waa kër xamu lu muy wax voilà mu ngoog mi ngi noonu dara xam moom man loolu lay ab mooy wala Sénégal dëkk fii te yàlla boole nañu am nañu njaboot moo tax it njaboot gi bopp bi xam naa ne dinaa gaaw a formante ndax dama dégg moom bu ko làkkee ma woo ko yow nga woo ko làkk mu naan nii ma ne ko da nga sonn de léegi yow doom jooju bu juddu woon tey buñ ne woon naar yeeg pël yaa ngi xeex waaw kon fu muy far moom day am problème moo tax loolu xajul Sénégal xaju fi mu ne fi prospère day benn lañ mën nga wax lu yàq rek taxante nañ mais njaboot jàll moo tax li nga wax noonu si njaboot googu rek man am na ñoo xamante ni mënoo xam fu nga leen di identifier kii wolof la wala pël la wala séeréer la wala naar la wala ndax dañoo takkante sa dëgg waaw judd moo tax kon ñu bàyyi xel si loolu yi bu baax a baax a baax imaam de tabaski de lañ wax waaw tabaski ngom moomu daal dafa nekkoon si bërëb di liggéey ni Moustapha Diop bu Louga dafa yëkkati ab xaalis jox ko léegi nag bi mu ko joxee coow li daal nar a am gars yi ni audit bi commencé na mu ni daal naa dem plainte ji ndax lii di riir di ñëw bu egsee si man fekk muy buubu ma te mu laaj ma xaalis bi te xaalis bi jox naa ko Moustapha bi mu defee di plainte saa ñu xoolaale ko ñu ne ko lii riir far na egsi ñu ne ko kirtim ni ko ana xaalis mu ne Moustapha laa ko joxoon waaw ñu ne ko ana preuve yi si li journaliste yi waxoon amuti preuve waaye daal nee na daana yónnee ñu koy joxe bañ ko téye woo nañu safoor yi Moustapha yi ñaar ni leen kii kat nee nañu xaalis ba Moustapha la ko jox te yéen ñii daana leen fa yónni waaw ñooñu daal nee na te sete kap dong la leen daan jox moom nag defeere nañ ko mais safoor yi bàyyee ndeegun nañu leen enquête baa ngi continuer noo gisee loolu waaw chauffeur yi day man jàpp naa ne mënees na leen a bañ a sonnal comme waxul ne ñoom lekk nañu waaye comme tudd nañ leen jàpp naa ne fokk yoon déglu leen waaye man dama jàpp ne ndeyu mbili gi dëgg nag Moustapha Diop la ñuy déglu wax dëgg yàlla moom kenn woogu ko kenn waaw ñëwutoon sax waaw mën naa am li muy député moo tax mais jàpp naa ne nag li simmi Farba Ngom munu fee bàyyi Moustapha Diop parce que bu fekkee tabaski moom li tax état téye ko état moom la xam moo yoroon xaalisam moom moo doon joxe moom ak lu mën a xew dañ koy téye ala kulli xaal léegi nag moom ka mu jox lu tax mu jox ko loolu moom moo koy wax yoon waaye ka muy joxit lam ko jox du yoon kan moom yoon da ko war a woolu moo tax man waruma bett bu amul dina ma jaaxal ci jamono yii nu dëgmal wala fan yii nu dëgmal ñu muri mbalaanu Moustapha Diop woolu ko ne ko lii soxna si wax na yow la ko jox am na wala amul noo jëre parce que boo nekkee député yoon du la mën a déglu buñ ko muree déglu ko bu dee deful dara ñu bàyyi ko mu dem bu dee def na dara nag ñu teg ko fa ñu teg tabaski mu nekk korité ak tabaski wax nga dëgg korité tabaski mais waaw mais munoo jàpp tabaski bàyyi fi korité te fekk ñoo bokk seenu feet ñoom ñaar ci xaalis bi bu leeralee nañ ko bàyyi mu dem bu leeralul na nekk ñaari feet korité ak tabaski waaye loolu nag dana baax lool ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy dénk alal ji ñëpp bokk ñu xam fu ñuy yem xam nga ne soxna si tey yow xaalis bi nga ne lekkoo ko da nga ko jox ka nga ko jox mi ngi doxi soxlaam yow yaa ngi ci ruq tey loolu nga lekkoon ko sax ñu téye la ci ruq yaakaaratoon ni li fi nekk ni du fi jóge waaw ñu bëri nag gouvernement bi amuñu woon yaakaar ne mën na fay jóge waaw jógee nii nu yomb nii quoi waaw régime bi nag moom bett nañu bëri parce que ñenn ñi moom yaakaaroon ne ñaara mën a nekk Macky Sall day def 3e mandat wala bu deful 3e mandat Amadou mooy continuer wala kum mën a tànn mooy continuer te su boobaa système boobu du am problème konoon tey ay tabaski yeeg Farba yi wax fa dëgg yàlla duñu am problème waaw nii moom bu doon Amadou gañi wala Macky nekkaat fi gëm naa ne coono yii waa APR di dund moom du am Farba Ngom du am Adja Tabaski du am
keneen du am. mais est-ce que coono yeet ñoom teguñu ko seen bopp ndax président Macky Sall tànnee Amadou. est-ce que waa APR gépp ba si président Macky Sall si boppam moom it. est-ce que boobu tegul boppam coono mënuñu woon raasi wu si Amadou Ba fexe ko dooleel jàppale ko ànd campagne la ko nekk benn mais bi mu ko tànnee dañoo dem ba yàgg kenn ku nekk naan Amadou neexuma ñu naan jubóowuma ak Amadou tasaaroo ku ne demal boppam. te lii fi nekk nii mën na leen a mbaalaat ñoom ñëpp de. waaw diggante bee yàqu seen diggante yàqu moo tax maanaam xam nga ànd bu intérêt lal du yàgg. kullu suxbatin lillahi axiruhu alhamdulillah kullu suxbatin li gayrillahi axiruhu inna lillahi. waaw mooy inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun dafa ne bépp ànd boo xam ne. intérêt lalu ko yàllaay kese la. mu ne ànd boobu mujj ga alhamdulillahi rabbil alamin rek ngay dégg. mu ne waaye bépp ànd boo xam ne dañ caa raxas intérêt dara yàlla newu ca. mu ne mujjantal ga ku nekk da ngay móolu sa morom inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. moo tax ànd boo xam ne ku ci ne da nga calculer woon ay intérêt kii bu toogee mooy gën a lii ci man kii nii kii naa. seytaane foog bu yàq diggante boobu. te boo seetee Amadou dañu dem ba tànn ko ba pare mu mel ni am na ñu gis ne tànn bi baaxul. am ñu gis ne baax na réeroo am ca te jamono booba ñoom heure boobu du heure réeroo. man waxoon naa ko benn émission man leen émission yi ni mu demee nga xam ne daal am na ñoo xam ne kenn xamul lan lañu. Ousmane Sonko mi ngi ci kaso. Diomaye Faye mi ngi ci kaso. Macky Sall mi ngi ci palais bi. Amadou Ba mi ngi ci petit palais. maanaam ñaar ñii ñi ngi palais ñaar ñii ñi ngi ci prison bi. élection jot Macky Sall tànn Amadou Ousmane Sonko tànn Diomaye. Macky ngi yor ay milliards Sonko yorul dara bay laat ñu koy ketal ci mbedd mi. Sonko ne tànn naa Diomaye ñim àndal kenn tegu ci baat te kim tànn mi ngi ci biir kaso bi. te boobu jamono Guy Marius Sagna mi ngi ci mbedd mi. Birame Souleye mi ngi ci biti. El Malick mi ngi ci biti ñu bëri ñu mën a wuutu Diomaye ña nga fa mu ba fa ñi libre ñëpp ne tànn ne kii ci biir kaso bi. Macky Sall tànn Amadou Ba te bi mu koy tànn moo gën a placé ñëpp ndax moo nekk premier ministre. bu dee xaalis kenn ëpp ko fa. ak yeneen ak yeneen ñi ànd ak Macky Sall ne Amadou du ci dal. wallaay kenn musta gis lii ñii ñoo waroon a réeroo naan noo lii wóorul ki ci kaso bi ñoom ñu takkatoo ne xoola nañu rayante gañe xeex bi ak ku mën a ñëw ñi nag noonu non Amadou Ba sama digganteeg moom neexul woon est-ce que bu fi toogee ëllëg gis nga du ma sonnal nga retiré wu keneen retiré wu ñëpp ñu tas moo tax bi ñu ñëwee dañ leen a écrasé xajuñu sax ci ñoom ñu rek maasale leen te montant détails yi ndaw yi doxoon seen diggante mënoon nañ ko dumóoyu waaye gis nga rek bu dee yàlla lalu ko lu la fàttali loo lu tax nga won ko ginnaaw day yomb trop moo tax tey seen xeex bii ñuy def nii mais xoolal seen xeex bi Assane seen xeex bi fen la demul xeex bi ban leader bu mag nga fa gis du Macky Sall du Moustapha Niasse du ñoom Landing maanaam du Aminata Mbengue Ndiaye ponkal ya nga daan séen ñu yore woon institution yi gisatoo fa kenn ana ñoom Omar Youm ana ñoom Diagne Fada ana ñoom Thérèse Faye c'est-à-dire ña nga fa gis ne daanaka mooy ñi nga xam ne dañoo am dossier bu leen di xaar kese te ñee buñ fa jógee ku ci nekk ci sa yëfu bopp ngay nekkat seen bopp nga fi nekk moo tax guddi gu lëndëm lañ nekk de APR moom fi ñu toll nii li ma waxoon ci barak guddi gu lëndëm kurus mais yaa ngi wax si Diomaye ñu tànn ko mu nekk palais waaw léegi gis nañu ni bi ko Sonko tànn am na kuréel gu taxawoon ñu tuddee ko Diomaye président waaw Diomaye président nag ku ñuy wax Moussa Diop xam nga ko. waaw maître Moussa Diop. nee daal li gën a naqari Ousmane Sonko mooy Diomaye président nee na daal du wax waxi Diomaye président du dem seen réunion. te moo ko tas. nee Sonko ko tas ndax moo ko ñëw daal ni yéen du ngeen dem. Pastef fay dem bàyyi Diomaye président gi te Diomaye président gi moo war a dem si élection yii nii dem fee. Moussa Diop daal tey nee na daal Ousmane Sonko tas na yaakaaram bett na ko du bu ko nuyoo sax du ko fay na ko wax li mu ko def. d'accord yaakaar naa tey jii rek si kanam tuuti sax ma ngi si télé bi noo gisee Moussa Diomaye président mënul woon a continuer parce que Diomaye président dafa ñëwoon accidentellement. waaw Diomaye président man ni ma dégg mu waxee ni ma déggee man bokkul parce que Diomaye président Ousmane Sonko moo ko créé. nee na booba Sonko ngi si kaso bi Diomaye ngi si kaso bi ñoom ñoo ko créé ñoom. déedéet. ñoom dañoo ñëw bokk si. waaw. Diomaye président Diomaye sax créé wu ko maanaam Ousmane Sonko moo ne tànn naa Diomaye. waaw tànn naa Habib Sy. tànn naa Cheikh Tidiane Dièye. ñii ñëpp ay candidat am la ñu woon. ñoom ñett ñëpp. ñu booloo. mu lancé ñëpp jàll. Habib jàll. Cheikh Tidiane Dièye jàll. Diomaye jàll. mais Diomaye président foofu la jógee. ne defal leen ko ket ñu defal ko ket defal leen ko parrainage ñu defal ko parrainage ñu dugal dossier ba jàll bu Habib jàll bu Cheikh Tidiane Dièye jàll.
te booba Diomaye mi ngi ci kaso bi léegi nag ñoom ku ñëw dañ lay ajouté ci Diomaye président ngay demee. Sonko président la woon ñu bloqué Sonko mu nekk Diomaye président Habib Sy président Cheikh Tidiane Dièye président ñoom ku ci nekk sa tour ngay demee mais léegi bi mu génnee mais li lay won ne Sonko moo ko tànn am na benn mbokk bu ma dégg sax mu wax ko ne Diomaye daa rëcc Sonko rek waaye Sonko yéenewu ko woon. ma ne ko nag wax dëgg yàlla loolu dina ma yéem parce que Sonko bi mu génnee kaso dafa fekk Habib Sy di campagne fekk Cheikh Tidiane Dièye di campagne fekk Diomaye campagne gul mu bàyyi fa Cheikh Tidiane Dièye bàyyi fa Habib Sy dem ànd ak Diomaye fexe ba convaincre Habib ak Cheikh Tidiane Dièye ñu jël seeni candidat suuxal ci Diomaye waaw Sonko bu buggul woon Diomaye falu bu génnee du dem ànd ak Cheikh Tidiane Dièye wala mu ne yéen ñett ku gañe rek baax na. ndax Habib it gaa yaa ngi naan bu fekkoon moom la Sonko tànn bu fi defee ay 3 mois wala 6 mois. day fekk ay atam mat. voilà mu tëggaat élection mu fekk na Sonko nga ensemble da koy wala jox ko. ah gis nga kon bu doon calculer. loolu lay def. bu doon calculer Habib la fi teg. sa dëgg-dëgg mais nag wax dëgg yàlla nag ñoom nañu xam ne nag mën na am yéene nañu Diomaye président bi tey. waaye ki ko yéene dëgg. sax du waa Pastef. Diomaye moom Sonko rek. moo ko yéene woon président gi. pousse que waa Pastef ñu nangu ko. ñu pousse que sénégalais yi bokk ak ñoom gis-gis. ñu nangu ko léegi nag comme am na ba pare moom ñëpp mën nañ ci participer waaye jamono bi mu koy tànn moom. ñi ko mënoon a tànn mais lan moo tax élection yi ñëw ñu bëgg a dem ñoom Moussa Diop dem Diomaye président. Sonko bañ ni leen parti Pastef fay dem lu tax léegi nag Sonko nag foofu la politique nag léegi bi ñu demee ba élection législative yi jot. ñu war a demee Diomaye président te foofu supp kànja moo fa nekk. Jooba nga fa mii mee nga fa ku nekk nga fa. foofu bu ñu fa amee député amul benn sécurité. déedéet mooy li leen daloon ci Yewwi Askan Wi Sonko bi muy dugg Yewwi Askan Wi ñoom ay 80 député lañ duggee. 81 député lañ duggee. 25 la dese. dem wàllu génn jékki saay mu am ak problème taxaw. jékki saay am ak problème pire ñëpp tas. léegi loolu bu ko dalaatee ci bii nii mais su boobaa musiba lay doon ci moom mooy su boobaa moom tey dossier yi mu engagé dana am yoo xam ne da nga ko bëgg a voté ñu ne la ànduñu ci. léegi élection législative yi jot na mu ne man damay demal sama bopp ku bëgg na demal boppam ku bëgg na ñëw mais maître Moussa Kay na demal boppam rek Sonko laay demee. demaloon na boppam mais nit ñi nee na ñam àndaloon dem. ñoom ñoo sàcc kele bi dem jox ko Sonko. ànd ak waa Sonko yi. xam nga loolu defoon nañ ci émission yaa ngi fàttali man la man de bu dee plainte wu ko. waaw sa xel na si tey. suma xel dina tey daal. parce que Assane lu mel nii man nit du ma ko def te du ma la plainte. ba pare dévier ma def. vidéo ne maa ko def. waaw maa ko def maa ngi fii. wallaay bu ni ko doo dem élection. loolu moom day yomb trop. mais man li ma gis mooy. Diomaye président. bu demaloon boppam élection. Sonko demal boppam élection. Sonko da leen di gagné. Sonko da leen di gagné. Diomaye président au fond amul woon. Sonko rek la woon. Sonko rek la woon. mi ngi noonu Imam Ababacar Sylla sunu Cissé bu mujj di président Ousmane Sonko ak président Diomaye. ña nga woon sa jam ñaajo boog doon amal benn ndaje. ndaje ma nag lañ fa waxtaanee bari na ku demee ni Diomaye wax na si jafe-jafe yi ñu fekk si réew mi. wax na it confiance bi nga xamante ni am na ko si Ousmane Sonko yi yëkkati na fa ay kàddu wax na si tolérance zéro. tolérance zéro gi daal wax na ci loolu nag lan mooy tolérance zéro gi fan la jëm. ak Diomaye it kàddu yam fa yëkkati. journal yet bind nañ am nañu bind ne Diomaye daal nangu na ne échec am na. si 9 mois yi. ñàkk man am na. waaye gis na ni Ousmane Sonko daal dafa échec si 9 mois yi. am na journal bu ko bind am na ñu ko revue de presse noo gisee loolu yi. asal loolu tribune yéen kay moo ko bind. bon li tribune bind moom bokkul ak li président wax nag. wax dëgg yàlla déedéet wax dëgg yàlla. nanguwut. président nanguwut. non président dafa wax ñaari wax yu bokkul. moom dafa wane ne ñoom. 9 mois yii ñu fi def. dafa catastrophique maanaam dañ fi fekk lu metti lu jéggi dayoo loo xam ne. defar ci dara. daanaka mënul nekk. loolu mooy waxam. foofu la waxee. foofu la waxee kay. waxut pour ñu mënuñu daal. non moom daa wane ne ñoom fi ñu fekk réew mi ci wàllu budget ci wàllu administration ci 9 mois yi def fi dara mënul woon nekk. ndax nag jafe-jafe yeeg tag-tag yeeg bor yeeg ya ca aju loolu traité na ko ba pare mais mu wane tamit. bëgg-bëgg ak ngëm-ngëm bi gouvernement bi am ak seen premier ministre ci engagé wu pour di def yitte ju kawe pour ñu buddee koo foofu. ci la ko félicité wane ne maa ngi renouveler waat. sama confiance ci moom.
di ko félicité bu baax ak gouvernement bi mu àndal. loolu mooy wane ne ñi ngi def effort. mais Diomaye dana toog 9 mois ñëw naan suñ 9 mois yi échec nañu non moom dafa wane ni li ñu fi fekk. tax na reconnaître na échec am na. bon reconnaître échec ak wane ne fi ñu fekk réew mi heure bi mënuñu def dara. ñaar yooyu du benn. xam nga tey heure bi am na journaliste yi am nañ dégg-dégg. ah xëy xanaa làkk bi ko Diomaye làkk ba daa garaaw. wallaay français dong la wax. mais ñoom ñoo gën a xam ne li mu leen wax ne fi ñu lii mu wax nii Sonko njëkkoon na ko wax ay fan ci ginnaaw mooy bi mu naan ñun dañ fay fekk am réew mu mokk. léegi yow fi nga nekk nii da ngaa nekk ci problème mu sampaat institution yi sampaat administration bi. balaa ngay mën a teg benn jéego par exemple da ngaa ñëw jënd ak kër gi nga jënd nga fekk bâtiment yi maanaam màggat. mu leer la ne yow R+4 nga bëgg. te kii ay zinc la defoon kër gi. nga xool biir yi gis ne yëpp a sonn est-ce que da ngay ñëw rek buddi étage. wala da ngay ñëw tàmbalee waat ci suuf di fondation. waaw c'est-à-dire ñoom foofu ñu fekkoon kër gi heure bii mënul woon a am R+4. c'est-à-dire man li ma dégg ci discours du président loolu la wane ne ñoom ci 9 mois yii ñu fi def day. dañu fekk réew moo xam ne mi ngi tolloon foo xam ne ci wàllu jafe-jafe mënuñu fi woon def dara lu dul lii parce que budget bi ñu fi fekk ñoom voté wuñ ko de. daggitu budget lañ fi fekk maanaam ñoom seen genn wàllu budget sax dañ koo lekk balaa ñuy dem. waaw dañoo mujj dem di taxale di leb di indi di ci dugal pour mën a taaba génn ci 2024. 2025 nga mën a wutal sa bopp budget boo xam ne yaakaar nga dana nekk dépense bu doy. bu la mën a yóbbu mais jàpp naa ne Diomaye bu demoon ba wane na Sonko échec na mais da koy dindi ci poste bi. mais échec nga ba pare maa ngi gën a feddali loolu kay mooy man fi ma ne nii daanaka du ma liggéeyati dara parce que ki ma fal mënul te du bàyyi. te man jàpp naa ne dana yéex nag donte man xaaruma leen woon heure bii ñu def dara man dama waxoon ne man ñii buñ toogee. may naa leen 1 an boo xam ne baal naa leen ko pour ñu installer. ndax man xamoon naa fi réew mi tolloon Assane réew mi metti woon na de réew mi jafe woon na jaxasoo woon na demoon na ba droit sax kenn xamatul mooy lan. waaw laxisme total maanaam loolu ku ko donn fokk yow pour ngay installer woon mbir yi ba teg ko ci ordre man may naa la 1 an pour nga teg ko ci ordre. maa ngi leen di xaar nag entre 2025 2026 man ci laay gis jéego yi ñuy teg. mais man jàpp naa ne entre fi ñu toogee 2024. ba 2025 bi xaaruma woon ci ñoom lu dul ñu organiser état bi. installer seeni pion taxawal ko teg. lenn rek moo ci nekk mooy xëy na bëgg nañu rupture gu toll nii fu ñu toll ñu ngi wax ne xaw ma appel à candidature nangam. xëy na loolu ku nekk ak sa gis-gis waaye man benn gis ni nga waxee ni nga xam ne kon journaliste yi dañoo yàq waxi président. non dañoo yàq waxam kay. li ñu wax nii waxul lool. waxul damaa échec. waxul lool de waxul damaa échec. mais ñoom journaliste yi dañoo jàng de dañoo am dégg-dégg de. yow Assane ñaata yoon nga gis ñu manipuler nit ñi ci ay information yoo xam ne dara demeewu ci noonu am pagaay yoo xam ne da nga naan guy ga ñu indi na Dakar yow déjà wax nga léegi ci suba maa ngi lay dégg. gaa yi demoon fële ci këru jàmbur nga xaw ma. këru presse ba ne dañ leen koo tere. ndeke yow dañoo bindul pour dugg fa. c'est-à-dire ak yeneen man damay toog ba ci yàgg ma ne maa ngi door a xam ne. déglu rajo. ak télé pour wut ci information mooy erreur bi gën a rëy ci réew. wóorul non rajo ak télé dañuy manipuler ay nit mais duñ joxe information. télévision yi nu xam nii. classique ak rajo yi nu am. du nu joxe information dañuy manipuler. ñoom ñooy xool. liñ bëgg nit ñi gëm ko mbaa ñu xam ko ñu daggal leen loolu jox leen ko Assane loolu mooy manipuler yow boo defoon fii sa conférence de presse. wax 30 minutes 2 minutes lañ ciy jàllale journal. te 2 minutes yooyu ñoom ñooy tànn ci sa wax ji liñ bëgg mu jàll. luñ say coqati mais Assane loolu mooy manipuler. réseaux sociaux yi lan moo ko am loo doole lu dul lool. réseaux sociaux yi da ngay toog mu jox lay intégralité bi nga déglu ba mu jeex. nga xam fi mu tàmbalee ak fi mu yem loolu mooy information. kii day am information bu mat. mais ki toog rek di déglu rajo bi. ñu daggal ko ne ko daggit wii la Assane wax mu ne ay waay Assane mii li mu wax rëy na di Assane lii nu mu ko mënee. te amaan na bu déglu woon Assane ba mu jeex. dana yëg ne demeewul noonu. moo tax foog ñu nangu ne dëgg la nag presse classique bi moo fi nekkoon. mais bu ñu changé wul méthode bii ñuy doxee li ñuy joxe du journal
li ñuy joxe du information genn wàllu information la li ñuy joxe matul information loolu moo tax nit ñi di leen fa bàyyi di fay xaalis di dem ci réseau yi da ngay taal sa télé gratuit nga bàyyi ko fa jënd crédit pour dugg internet. Assane xam nga ne mooy aw ma information bëgg a xam li xew doo nga tax nga fay dem. ñoom bu ñu sensé wul plan bi ñuy def nii. moom moytuwul dana gën a nërmel waaye li ñuy dañuy manipuler quand même. Ousmane Sonko de moom nee na tolérance zéro loolu moom mooy lan tolérance daa mën a ñàkk. waaw mais nag dafa jëme ci wàllu ger ak tappale bi daan am ci administration. foofu la ko jëme waaw foofu la ko jëme dafa ne xeeti ger yi nu daan def ak tappale yi ñuy def ci administration bi ak nju njaajeeg yooyu kun ci jàpp moom tolérance zéro maanaam bu kenn xaar am nit ku njuuj njaaj mbaa nga ger mbaa nga nangam ñu jàppale ñu naan xëy na kii nañ xaw am mu ne loolu amu ci maslaa te loolu bu yar bi dalul liñ bëgg a samp ci administration bi du am Sénégal dara tardeelu ko lu dul li war a dem demul fa mu war a dem mais liy génn bu doon dem fa mu war a dem heure bii kenn waxatu ko mais tolérance zéro man bi ma dégloo discours bi foofu la ko jëmee moom mooy wane ne attention nag fii ñu bëgg a jëm ñun ak yoon wii ñu tëral lii ñu ciy def ku ci bëgg a salfaane mbaa nga jaar fan daan jaar ci ger ak tappale yi ñu daan def nii kun ci jàpp moom amul masla yar bi day dal te man jàpp naa ne foofu bu ñu fa yéegee léegi rang yi jóg na sanction yi di metti de sanction yi moom même bu dul dugg kaso nañuy fay ku ci yor xaalis na génne di fay sénégalais boo ko daggee xaalis ñaari yoon ñetti yoon bu yàggee dootu ko defaat parce que xawul neex deret waaw ñi fay de sanction moom tant que amul nit ñi mënuñoo tege ci ordre sëriñ bi tubaab yi gënul ñoo ragal yàlla dañ ñoo dàq sanctionné rek bu fa sàcc jeexee rek parce que dañuy sanctionné wallaay ndeysaan imaam kontaan nañ si yow waaw jërëjëf sëñ Assane bég nañu ñu ngi lay jaajëfal man bi may door sax nuyoo ma maa ngi nuyu Serigne Chouaïb bu ma ca Chine mi ngi def reportage yu am solo nag. maa ngi si cinkling voilà noonu la di nuyu Alxaaji Sanjogu nuyu Serigne Fallou Gumbala. nuyu Serigne Cheikhouna. waaw jaajëfal la nuyu la yow tamit macha allah. jërëjëf Mesere. mi ngi noonu mbokk yi imaam Ababacar Sylla sant ko bu baax gërëm ko di nit ku am solo si diine ji waaye nit ku am solo ci réew mi ak ni réew mi di doxee. di bàyyi xel am réewam. ñu ngi koy sant bu baax te di ko ñaanal daaraam ji nga xamante ni yor na ko sa Malika muy daaray internat mu di fa jàng ak di fa jàngale mais oustaz lu tax loolu maam yow kay xanaa jàngale la nga war a def yow xanaa jàngatoo dara yow xam-xam du jeex di yéen salaa salaam moo ne minal mahdi ilal lahdi nee na xam-xam na ngeen ko sàkku berso ba bàmmeel feeg deewoo bul bàyyi sàkku xam-xam ku la mujj a bàyyi jàng moo la ëpp xam-xam ku la gën a teel a bàyyi jàng moo la gën a gàtt àlluwa jàng du weesee Assane pourtant booy léeg-léeg nga gis ab booy laaj ko mu ne non man bàyyi naa jàng léegi damay jàngale fu doof jàng kenn du ko bàyyi kenn du ko bàyyi foo toll del yokk sa àlluwa moo tax nga naa maa ngi nekk si jàng ak jàngale ak jàngale de waaw ci laa dëkk de ku ma gis ne borom xam-xam nga sa àlluwa egg na ca lu ma mën a taataan ci yow naa ko taataan su ma la tanee it boo ñëwee ma jox la li ma yor léegi nag koo gis it nga gis ñu ni borom xam-xam bu réy la mu toog si penc mi di nax nit ñi da nga ñëw fi dénoncé ne lii moom du def kii moom ku ko topp mu sànk la li mu wax yàlla wax kon mi ngi noonu képp ko si gis daal koo xamante ni wax na loo xamante ni jàpp nañ jaaxal na la wala yaa ngi koy gëm wala jaxasoo na sa bopp ba ma ko yónnee naa ko teg fii oustaz laaj ko ni ko lii moom lu si yàlla wax ak lii ndax nii la demee te lu mu leen si wax si carte na sunu borom du doon luy deñ ndax dana ko teg si lu leer ñu ngi koy sant di ko gërëm te di ko ñaanal di sant Serigne Fallou Gumbala te di ko ndokkeel di sant Serigne Khadim kan mu nekk si xarale gi waaye di gërëm ñi àndoon ak ñun si seetaan beeg commentaire yi di leen ñaanal bu baax a baax amuñu seen fay yal na yàlla fay leen ba talaata incha allah ak beneen émission. ci ngeen bokk dikkati na de. ndax Oustaz Alioune Sall ci émission bi la bokk. waaw ci laa bokk incha allah maa ngi bokk ci émission ci ngeen bokk màggaa yi bokk di déglu ak sunu mbokk Iran Ndaw. émission bi mi ngi tudd ci ngeen bokk. ci nga bokk Abdou Ndiaye. man ci laa bokk sax ndax dañ ma cee bokkaale. man la Alpha Camara rajo Dunia RDV ànd ak yéen ci seen émission bi di ci ngeen bokk. nuy woo sunuy bokk ak seeni bokk nun ñëpp nu ànd te ñëw bokk. man la Mamadou Lamine Bara Diène bu Walf Fadjri maa ngi déglu émission ci ngeen bokk ci laa bokk. man Babacar Sylla borom Islam wal Haya maa ngi déglu ci ngeen bokk ànd ak Chouaïbou Diop. man Boubacar Diallo soppay sëñ Souaïbou Diop sëñ Souaïbou sopp naa la lool naw naa sa dal ak sa tey ak sa liggéey DJ Boubs ci laa bokk. mbokk yi émission ci ngeen bokk man Fallou Cissé ci laa bokk ndeke yoo comme neex nga bokk.